mbokk yi boo leen bëggee jël suñu vidéo da ngay abonné fii si site bu mag bi di Bichri Ndiago TV bu fàtte laal notification bi mooy tax vidéo bu mën ci dugal nga mën see jot comme da nga ko bëggee da ngeen di sem di partager vidéo yi kon nag mbokk yi site bu mag bàyyi nii Bichri Ndiago TV liggéeyal borom Touba rek moo ko tax a jóg ak lépp loo xamante ne xar baax yi mag ñi fi bàyyi woon ñu feeñal leen ko kon nag mbokk yi moo ngi noonu افتح لنا كل باب كنت فاتحه لسالين من الخيرات يا الله وافتح لنا كل باب كنت فاتحه لسالين من الخيرات يا الله واسلك بنا نجارس دين واك بنا سلالا ورور لنا جناوة سيدان يا الله وكاملا كل ما ننو ونحصده وابلنا كل ما نقدر يا الله ورد لنا كل صعب وسهران ويسيران كل تعزير يا الله طويلنا عمرنا سائلنا بدنا وابلنا رشدا توبيخ يا الله طويلنا عمرنا سائلنا بدنا وابلنا رشدا توبيخ يا الله في برزخ ما خاب رنكون لا وسارا ومن كروب وخوف في الناجي الله من كان يرسد قين ويملكوسا كفر وينصر من يغزاك يا الله محمد مسكايل آرخ إدينا لجنة الخلد يوم العصر يا الله عليه صل وسلم دائما أبدا ومن خفوه ليوم الدين يا الله عليه صل وسلم دائما أبدا ومن خافه ليوم الدين يا الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه سوى الرضوان والتمكين ورضي الله عن شيخ الخديم mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar ci munaasaba yi bés bu am solo bii nuy seenu te mooy màggaluk Sidna Aliou Sall mu jële woon ndigal li ci Serigne Touba yàlla na nu leen suñ boroom dollee fayal Sidna Aliou Sall nag mooy doom ci Mouhamadul Makhtar Sall ibnu xaali Yaasin Sall mi bokk ak maam Modou Bamba Sall mu mag mi ñu tuddee sëñ bu mag bi Serigne Touba lépp ku ne xamoon na ne sëñ Mouhamadou Bamba mooma di maam Modou Bamba Sall su borom da koo defoon muy góor yàlla goo xam ne taarix da cee wuute ñenn ñi ne jotu la amug leer maanaam ay doom waaye nag ay rakkam ku mel ne sëñ Haali Yaasin mi ak sëñ Modou Yaasin
ñoom yoroon nañu njaboot féetale ko njaboot ya ña ca doon mag sëñ Xaliw mii nag waaye juróom wu góor di sëñ Mahamadou Maxtaar moo doon taaw sëñ Xaali Yaasin mii bokk ak maam Modou Bamba waajuru góor ak bu jigéen maam Xaali Yaasin féetale ko woon maam Modou Bamba Sall mu yar ko defal ko lépp suñ boroom dogal moom sëñ Mahamadou Maxtaar taaw mooy sëñ Aliou Sall mii wala boog moo magoon ci ak njabootam wala ca ña ca magoon la bokk suñ boroom dogal li ko jokkaleeg sëñ bi di wóolëre wu yàgg-yàgg ndax suñ boroom dogal na sëñ bu mag bi waaye juróom jaaroon na ci dëkk boobu di Bamba Moodu nekk ca booru Koungheul boo demee Koungheul boo awee tali Koungheul bi ba àgg dëkk bañ naa Misra rek ngay jublu sa ndeyjoor bàyyi tali bi loolu moo jëm dëkkam mu tudd Bamba Moodu ji nag li ko indi dañoo wax ne bi mu sancee dëkk bi garab ga waroon a doon penc moo tudd Bamba ci làkku jinne bi muy wër nag ba yëfe xaw koo jafe jinne ja moo ñëw teg loxo ci garab gi tudd soon ci olof ne ko dum wani bamboo loolu moo indi ñu naan Bamba Moodu kon loolu moo indi Bamba ja incha allah moom nag moom sëñ Mahamadou Bamba moomu da doon ko amoon tawfiix lool teen mosul nekk ci dëkkam ndax wilaayatu gu rëy sat la yoroon goo xam ne ci la daa rootalee ku soxla ndox loo soxla rek boo ñëwee satla gi lay duy ci li nga yor ba mu fees satla ga continuer des fa ba suñ borom dogal mu jógee fi te teen amu fa teen nag tëfa lool saa buñ gasee teen rek day doon dàqali mooy teen boo xam ne da ngay gas a gas ba sonn rek te du am ndox wala bu amee ndox it day ngacc rek du mën a màndal waa dëkk ba loolu nag sonal dëkk ba lool taxu nañ ay côté taxu yooyu nag moo waral sax ba demoon nañ ba Bamba xawoon a xamatuñ fu mu toll bi sëñ bi demee ci sëñ bi la ko sëñ bi leeralal fa bërëb ba maam Modou Bamba tolloon incha allahu taala kon loolu moo indi biñ dellusee nag ndox jafe lool continuer di jafe ci dëkk ba rek yàlla dogal tombeek sëñ bu mag bi tamit muy sëñ Touba tàmbalee wooteem bi tàmbalee siiw bi ko waajuróom woowu déggee di maam Ahmadou Maxtaar yebal fa doomam jooji di sëñ Aliou Sall tombeek booba mi ngi jànge alxuraan ba wëttu rek ba tàmbali jàng xam-xam mi ngi jàngee dëkk bu ñuy wax Joli Maayo foofu la jàngee alxuraan ba mokkal ko yoonam woowu le sëriñ Cheikh Sall doon na ko junj ca baytamoo sax naan Ahmadul Maxtaar baayam baa ko yónni ker bam demee moom wax na yoon lañ ko yónni booba la ko yónni woon tawat ñàkk ndox sëñ Aliou sax jëlee naa ci sëñ Bassirou Sall nee na daana wax ne bu doon tey de na ma waxee woon ak sëñ bi dinaa ko gën a seetaat ndax dafa ñëw ne ko dëkk ba sa waajur doon sàkkoo barke de ñàkk ndox nga koy bëgg a tas sama waajur neen nag nga dimbali leen ci ndox ñaan wala lu mën a doon rek sëñ bi nag jox ko ñaan loolu it sëñ Seex ko doon juñ ca wéyoo naan sëriñ ba tibb suuf sa tif li jox ko ne bu ngeen demee fu ngeen bëgg teen ba nekk def leen ko buur yàlla may na leen ko biñ demee bi mu ñëwee suuf sa sax sëñ Seex waxaat na ci ne suuf soosale bi mu demee bàyyi ma di ma woon fa Bamba la ko joxoon moo ko defoon fa barab ba mu demee dafa ñëw fi dëkk bi nekk mu dem ba ca wetu ndeyjooru dëkk ba foofu la def suuf sa ñu dégg diir tubaab bi agsi teen ba bënn bari ndox lool daa xaw a gudd waaye dama koy gàttal rek bi mu teen ba bënnee ndox ma bari lool te neex lool suñ borom dogal nag loolu jàpp suñ Aliou xel mi di xalaat rek waaye ki ñaan gu gaaw gee nangu nii day xel mi ne ci rek ba benn bis bëgg dem lool waaye kilifa tax nanguwuloon a tàggoo diglu ba benn bis rek waajuram woo ko ne ko man de dama bëggoon nga delluwaat ci Ahmadou ndax kat gis naa ni nga sonnee ci man ak ni nga fonkee bëggoon naa la defal lu ne waaye Ahmadou laa gis ne moom daal lu mu yéene ci ab taalibeem dana sotti kon waajal nga dellu fa loolu moo tax am na kilifa yu ko doon wax naan ko yow de sa digg ak Serigne Touba lépp day wurus am na ñoo xam ne seen digg ak Serigne Touba ca weñ gu xonq gu ñuul la am na ñoo xam ne sax buum la waaye yow sa digg ak Serigne Touba moom lépp wurus la ndax ndigal sa waajur nga am ba dem fa bi mu demee sëñ bi
liggéeyoon la ko nag liggéeyu rëy ndax ca yoonam mu njëkk waaw yi yoon wu xaw a metti la te booba sëñ bi atam yu bariwut ndax xam naa booba ay ñaar fukki at ak juróom du ko weesu mu ngi fekk sëñ bi dëkk bu ñuy wax Thiel soriwut nii lool fa la fekk sëñ bi mu ñëwee wax ko tawatul sëñ bi ba yooyu saafara bi mu ñëwaatee yoonu ñaareel la woon nag nga xam ne loolu ñaareelu yoon la nga xam ne at mu njëkk ma ñu ngi koy xayma ci maanaam at moom njëkk def rek Thiel wala ca déwén sax xam naa du sori ñaari at yooyu loolu mooy atum jébbalu sim waaye at mu njëkk moom ñëwee ci sëñ bi xaw naa yàgg tuuti ndax jëlee naa ci sëñ Bassirou Sall mu ne Thiel Jolof la ko fekkoon ca yoonam woowale kon diggante fi mu jébbuloo ak fi mu demee ca ci sëñ ba maanaam fi mu jëlee ñaan nga ak fi mu jébbuloo xaw naa sori tuuti waaye boobu it teewul adde taxu ko bari lool waaye wattu alxuraan ga nag lool ak ñeme ga ak njàmbar ga bi mu ñëwee nag ba ca jébbulu ga bi mu ñëwee ba wax sëñ bi leetar waajuram ne ko sama waajur moo may wal ci yow ndax sëñ bi ku ma sa ñëw ci moom danaan la noo def ak sa waajur am nga ndigalamam déet boo amee ndigalam mu jël la boo amul ndigalam mu yebalaat la ca moom ba nga am ndigal moom nag bi mu ñëwee jox ko ndigal waajuram ne ko sama waajur moo ma yebal ci yow sëñ bi nag laaj ko noo def ak alxuraan mu ne ko mokkal ko lool sëñ bi bindiloo ko xisibu laan bu ma fàttu dañoo wax ne fa farixan kazzabtum siddak kazzabtum ga ca la fàttee sàdd sëñ bi alxuraan day wax ak moom bi ñëwee ne ko mbind mi day mucc na ayib lool waaye kazzabtum siddaal sa saal gi kon sëñ bi borom basiira la lool ndax alxuraan day wax ak moom loolu yi mooy jébbulum sëñ Aliou bi mu jotee nag ak ngërëm balaa jot ngërëm nag liggéeyal na sëñ bi ci alxuraan lu bare bari ndax wax naa la ca ginnaaw ne la sëñ bi moo ko wan fa bërëbu Mamadou Bamba ba nekkoon ndax gent ya dëkk ba daa def ndax manqué ndox benn bi sax la ko Sëriñ Tuubaa wan bërëb ba ci baatin yebal ko fa jàngaloo ko junniy kaamil nag booy xayma ñaata fan la ko sëñ Aliou jàng ndax sëñ Seex a wax ne daana jàng ñetti kaamil ak genn wàll ci bis bi ndax day jàng kaamil ñaari kaamil ci bëccëg bi ci guddi gi mu am benn ba dellu xaajal kon noonu la ko waxee ca olofalam ga bi mu ñëwee nag di lu gudd ci moom di juróom-ñeenti weer ak fukki fan ak juróom-benn wala boog ak fukki fan ak juróom-benn yu manqué tuuti ndax fukkeelu fan ba ak juróom-benn du mat ñetti kaamil day doon benn kaamil day doon ñaari kaamil ak genn wàll yi ci des yëpp day doon bis bu ne ñetti kaamil ci juróom-ñeenti weer yi ak fukki fan ak juróom-benn kon noonu la demee bi ko sëñ bi seexalee nag fekk booba at yi xam naa du ëpp ay fanweer ak yooyu lay toll mu ñibbi si Bàmba moo du ci ay waay juróom foofu noonu la ko sëñ bi seexalee ne ko nag liggéeyloo wu ma la lu dul alxuraan sëñ Bassirou Sall nee na dani ko liggéeyloo wu ma la lu dul alxuraan ku ko man ci saw ñooñ loo bëgg dees na la ko defal ci joxee ko nag ndigalul mu wooteeg màggal ginnaaw bu mu ko joxee ndax lépp lu mu def rek moom ci ndigalul sëñ bi la jógee li tàmbalee ca samp këram ba ca samp daaraam ba ca samp dëkkam ba ca samp jumaam lépp sëñ Tuubaa ko jox ndigal jëlee naa ci Baye Daam Seck mu ne jumaa ji 1940 la ko sëñ bi yebal ay doomam te fekkoon na sëñ bi joxoon ko ne ko ki lay wuutu ci man sama ginnaaw dana fa ñëw jox la ab xamtu ba jox la tamit yeesala la ay ndigal yu bàyyi koo ci man bi sëñ bi bàyyi ko ab diir la fa sëñ Modou Moustapha ànd ak sëñ Basiiru ak sëñ Masamba ñëw rëddal ko jumaam jooji bi ñëwee sëñ Modou Moustapha jox ko ab xamtu muy jaaru loxo ne ko sëñ Tuubaa moo waxoon naa la jox jaaru loxo bii moo xam ne kii la ko sëñ bi booleel noonu la demee woon ak seen diggante waa kër sëñ bi nag ñëpp a taxoon lool ñëpp fa daa ñëw am na sax benn at boo xam ne boo fekk na sëñ bi magal lool ndax sëñ bi am na ñuy tuumaal sax ba naan dund na téeméeri at ak lu topp donte nag am na li gën a wér dañoo wax ne juróom-ñeent fukki at ak ñaar la dunduk maanaam ati saalihu waaye am na ñu wax lu ëpp loolu nee nañ dund na ndax balaa wàcc fekk na muy mag lool mu ngi wàcc atum 1967 ci la wàcc moom sëñ Aliou Sall sëñ bi nag benn at sëñ Fall dañu ko boo fekk magal na ne ko da ngay toog bul siyaara te wàccee nañ la siyaara sëñ Aliou ne ko Mbàkke sant ma lu ma man mënuma lay ñàkk gis yaag say rakk booba sëñ Fall looy xalifa sëñ Fall ne ko at mu nekk danaa yebal sama rakk yëpp ñu ñëw fi
balaa ñuy dem fenn at mu nekk doomu sëñ Tuubaa yëpp dañuy ñëw xunaax ñëpp nag jëlee naa ci sëñ Daam Sall mi toog nee na bàjjanam soxna Astou moo ko wax ne ko waa kër sëñ Tuubaa yi kenn desul ñu góor ak ñu jigéen ñëpp ñëw nañ fii xunaax toog na sax ñetti doomu sëñ Tuubaa daje fa ñetti doomu sëñ Tuubaa sëñ Murtada sëñ Abdoulaye sëñ Basiru sëñ Basiru moom dafa amoon néeg carrément ci biir xunaax néegu sëñ Basiru lañ ko tuddoon loolu mag ñëpp xam nañ ko kon lii la demee ak sëñ bi ba sëñ bi seexal ko lu mu def rek sëñ bee ko jox màggal gii nga xam ne moo war a doon moom la ñuy waajal nii nga xam ne mu ngi war a doon fukki fan ak ñaar ci ndey koor sëñ Tuubaa ko jox. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu bi lislaam nuyu bi gën a tedd ci nuyoo yi nuyoo bi nag bu ngeen déggee nuyoo bi ak xasaay yooyu jàll ak waxtaan wi nga xam ne Serigne Sangi Touré moo ko doon def te sëñ Daam Touré jiital ci xasida yi ngeen war a xam ne ñoo ngi ci waajtaayu màggalu xunaax waajtaayu nag ñoo ngi koy def ci njiital Serigne Bassirou Sall borom Touba xunaax xalifa Seydina Aliou Sall ibnu sëñ Maxtaar Sall Touba Bamba tam ànd koog njaboot gi yëpp waa kër Serigne Cheikh Sall ak mboolem taalibe ak soppee xarit yi ak am di jàmm yi waaye ci ndigalal Serigne Bassirou Sall gannaaw bi ma amee ndigal ci Serigne Mountakha Mbacké nee na mi ngi koy tuddee Serigne Mountakha Mbacké di ko darajaale Serigne Murtada di ko darajaale Serigne Bassirou Mbacké ibnu Serigne Murtada Mbacké waaye ñoo ngi ciy woo Serigne Murtada si xalifa Serigne Malick Bassine si Serigne Mor Bassine si ñoo ngi ciy woo Serigne Abdou Karim Mbacké ibnu Serigne Fadilou ñoo ngi ciy woo Serigne Mor Gassane xalifa Serigne Mor Khadisi ñoo ngi ciy woo Serigne Murtada Sall Goyar ñoo ngi ciy woo Serigne Ousmane Guèye Njum Gent ñoo ngi ciy woo Serigne Amsatou Mbacké ibnu Serigne Souhaïbou Mbacké ñoo ngi ciy woo Oustaz Adama Ndiaye Ndiobène ñoo ngi ciy woo Serigne Modou Mbacké Delbi xalifa Serigne Abdou Khadir Mbacké Delbi ñoo ngi ciy woo Serigne Ibrahima Sy xalifa Serigne Modou Khadisi ñoo ngi ciy woo Serigne Bamba Sall xalifa Serigne Jibil Sall ñoo ngi ciy woo Serigne Mor Seck Touba Sam ñoo ngi ciy woo xalifa Serigne Bamba Leba Serigne Fadilou Cissé Casamance wala Touba Pakala ñoo ngi ciy woo Serigne Issa Cissé xalifa Serigne Bassirou Cissé di ci wooy rakkam Serigne Ibrahima Cissé Touba Xunaax ñoo ngi ciy woo Aji Mati Seck Taïf Aji Mati Seck Taïf imam ñoo ngi ciy woo Serigne Mor Sall Ndiobène ñoo ngi ciy woo Serigne Abdou Sall ñoo ngi ciy woo Serigne Moustapha Sall ñoo ngi ciy woo Serigne Abdou Touré Talen ñoo ngi ciy woo Serigne Saliou Touré rakam ñoo ngi ciy woo waa kër Seydina Ali Seck Serigne Abdou Salam xalifa Serigne Abdou Seck Serigne Ali Seck ñoo ngi ciy woo ba tey xalifa Serigne Bassirou Seck Seydina Ali Seck Touba Saloum ñoo ngi ciy woo waa kër Seet Diop Baye Daouda Dramé ñoo ngi ciy woo Serigne Mbaye Dramé ñoo ngi ciy woo waa kër Mamoudou Absa Dramé ñoo ngi ciy woo Serigne Cheikh Bamba Dial Seck Darou Khoudoss ñoo ngi ciy woo Serigne Modou Cissé kër Seet Diop ñoo ngi ciy woo Serigne Abdoulahi Wade Touba Saloum ñoo ngi ciy woo waa Xunaax sanc bu ndaw ak sanc bu mag ak mboolem waa Xunaax gi yëpp rek ñoo ngi ciy woo sëñ Moustapha Ndaw Hamdallahi ñoo ngi ciy woo sëñ Omar Ndaw Hamdallahi
ñoo ngi ciy woo Serigne Cheikh Mbacke Njolofeen ñoo ngi ciy woo Serigne Gedd Sall Mbane ñoo ngi ci woo Serigne Aliou Seck Taif ñoo ngi ciy woo Serigne Omar Seck Touba Njigéen Touba Cekkeen ñoo ngi ciy woo Serigne Omar Sall Haynumaan ñoo ngi ciy woo autorité yi ci njiital président Bassirou Diomaye Faye ñoo ngi ciy woo ministère am Ousmane Sonko ñoo ngi ciy woo gouverneur région de Kaffrine ak préfet Darou Minane ak maire bu Ndiobène ñoo ngi ciy woo maire bu Ndiobène Malick Ndaw Ndiobène Sambalama ñoo ngi ciy woo Alaaji Omar Dieng maire Ndioum Gent ñoo ngi ciy woo Ibrahima Ndiaye secrétaire départemental Malem Hodar ak mboolem communauté rurale bu Ndioum Gent ak mboolem communauté rurale bu Ndiobène Sambalama ñoo ngi ci woo Baye Souley Seck ñoo ngi ciy woo Maam Cheikh Sall Touba màggal gi ren nag daa tombeek tour de famille bu Thialène loolu it ñoo ngi ci jàlliwaale di ci woo mboolem waa Thialène yëpp programme bi nag ci bis ba danañu fa amal njàngum alquran ci suba gi su noppee ñu teg ca tour de famille bi ba waxtu añ jot ñu xéewlu bu ñu xéewloo wéyal tour de famille bi wéyal waxtaan wi ba 17h00 buñ ca noppee ñaan lante ba waxtu 22h00 jamonoy 10h su 10h jotee ñu doog a amal cérémonie bi ba minuit incha allah cérémonie bi nag waxtaan wi Serigne Adama Ndiaye dana fa def waxtaan incha allah Serigne Saint Touré incha allah dana fa def waxtaan Serigne Ibrahima Sall kër Serigne Jibel moo fi dem incha allah dana fa def waxtaan bu ñu noppee ci waxtaan wi waxtu xewlu jot ñu xewlu bu ñu xewloo ba noppi doo ko tàmbali njàngum xaside mi nag ci njiital Serigne Ahmed Touré ak Serigne Gueye Baron ak mbokki jànkër yëpp rek bis bi nag ba tey ñoo ngi ci rendre hommage Baye Abdou Boy ak Baye Bass Mbay ak Yaayata Fall ak Abdou Seck ak Baye Babacar Mbay ak yaa Adam Mbay ak Alaaji Mbay ñi ñëpp ñoo ngi leen ci rendre hommage ci bis bi di ci woo mbooleem mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp ak soppee xarit yeeg am di jàmmi ak fu waay mën a nekk tey dégg woote bi ñoo ngi la cay woo di sàkku ca teewaay képp koo xam ne it aju nga ci kër gi ak foo mën a ne wala ngay soppe ci kër gi wala ngay am di jàmm te yor daaray alquran wala foo mën a ne te mën a jàng ab lim ci xasida wala alquran ñoo ngi koy sàkku ci yow lim boo ci mën a def nga def ko ngir jëmmi yàlla te fexe bañ mën caa jot yool bi yëpp ñu yéene ko Seydina Aliou Sall ak mbooleem njaboot gi nga xam ne fekki nañ ko mel ni ci sëñ Seex Sall kon bu ko defee bis baa ngi noonu di bisub lislaam di bisub diine di bisub Serigne Touba comme ni ko suñ jëwriñ ji fi jaar sànq waxee Serigne Saint Touré noonu rek la demee bis la boo xam ne ndigal la ci Serigne bi am muy bis boo xam ne Serigne Touba moo ko joxoon bis boobu nag lu mat a fonk la képp ku cay teew na ci teewee pas-pas ak yéene ju sell te xam ne njëriñul tey ak ëllëg ma nga ca bu ko defee ñoo ngi ñaanal képp koo xam ne teew nga ca suñu borom defal la tànk njëggal ci ñëw bi ak dellu ga ñoo ngi ñaanit suñu borom defal la tawféex ak taysiir ak képp ku yéene ñëw suñu borom jàppandal la yoon wi te jàppandal la loo ci ñëwee incha allah ñoo ngi siyaare ñëpp rek tey jéggalu di ñaanal bu baax xalifa Seydina Aliou Sall sëñ Bassirou Sall suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko naal yi mu naal yal na ko àggaleeg jàmm tan ànd ko moom ak mboolem taalib yëpp bismillahi taala jërëjëf ñoo ngi jéggalu bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñoo ngi siyaar bu baax it jëwriñ yi fi teew ci njiital Serigne Abdoulaat
Sall ak ay rakam sëñ Bas sëñ Daam sëñ Fàllu ak mboolem ñu fi teew ci jëwriñi daayira bi ak jëwriñi kër gi ñëpp a ngi nii teew ñoo ngi leen ziar bu baax di ñaan taxawaay bi yàlla nañ ko teewee at yu bëree bëri jërë ngeen jëf ñoo ngi jéglu baax wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. sëñ Bamba yaa dig man bu waar waajula tabbi dootu réer yaay jant say gaaya di weer leer yi gëndoo ci xarnu bi nun soobu